bànneexu sëy maanaam désir sexuel plaisir bi nit ki di yëg moo xam góor wala jigéen ñam yu neexi moo xam lekk wala naan ak dëkkuwaayu taaru lool ci ay bët colin yu rafet bànneexu yaay wala doom bànneexu wayjur ak doom yeneen ak yeneen yi taaral àdduna ay fiir la yu saytaane di sànni ngir xañ ñu bànneexu yàlla neexu la dégg de mënuloo ko comprendre yàlla bànneexu yàlla nan la mën a dàqee loolu yépp si loolu moo am ndax saytaane ci boppam ñam na plaisiru yàlla bànneexu yàlla àndul ak stress xol bi daf koy yëg bët yi di ko yëg cër yëpp di ko yëg muy plaisir boo xam ne mboolem nit yàlla yi ko ñam ak yonante yi boo leen gisee ñu mel ni ñu dëddu àdduna dëdduwuñu àdduna maanaam dañoo amul plaisir ci àdduna parce que yàlla bi ñuy yëg moo dàq lépp essayel nga jéem a woor comme weeru koor nga woor àdduna heure dog bu jotee nga dogee ko yàlla essayel rek nga xool ba xam plaisir àdduna yii ñu yëg ak bu yàlla bi ban moo dàq pom du moroomu neew yàlla daal ak a neex